والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فضيلة الشيخ إبراهيم ابن الشيخ محمد المأمون حفيد صاحب الوقت أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم ياس رضي الله عنهما وأطال حياته وبقاءه. mbokk yi ñu ngi nuyu Kossy yaakaar naa daje bu nekk nit war na koo ñëwee joxe ngant ba mu des daje bu ñuy defee Kossy bi nga xam ne suñ jarbaat léegi wax na ko suñ gannaaw ñu ngi koy dégg bi ñuy ñëw fii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na ngan ànd ak as-Siddiq Abu Bakr radiyallahu anhu ñëw gane si seen xaadim ñoom ñaar bàyyi leen a gannaaw yonent bi rek seen Abu Bakr gën ci xeet si loxo mbubu mi radiyallahu anhu loxo micro kii ñëw gane si ko fii li nga doon keppoon ci yéreem bi jaar ci toolam bi caaral est-ce que wad fanaan fi makasa maay ayyaaman la bàyyi wax gis naa ko mu dara benn fan ay fan mu leen xidma bokk ak ñoom ci benn lal tëdd Kossy googu ñu taalibe Baay yëpp su dara xewee ki mooy toog rawatina xew-xew boo xam ne xam nañ ñi koy taxawee ñen lañ ak suñ bokk fan la ak ñi leen taxamal nii lan la soo ko déggee doo am ngànt moo ñu yëkkati dëgg yàlla dañuy jógee Medina suñ dooma maa ngi ànd ak suma ñaari doomi baay di doomi baay Serigne Baye Niass radiyallahu anhu Xaaji Mouhamad Zeynabu mi ngi nii ànd ak ñun ñaar ñu ànd ak suñu rak Mouhamadul Moustapha muy doomi baay Serigne Baye Niass ñu bokk ànd ak suñu doom di doomi taaw yi suñu baay baay Serigne Baye ba tey mu tudd Mouhamadul Moustapha suñu mag Cheikh Mouhamad di baayam maa ngi nuyu Cheikh Ibrahim di ko ndokkeel ci bis bii maa ngi ñaan yàlla bis bii ñun di ko fekkee nii ak ña amoon ay naay fekkee ko sax te am gàllankoor bu mu mën a doon yàlla nañu ko fekkee déwén maa ngi taxaw ci pàkk bii nga xam ne waaye wax na ci xaqi pàkk bii lu bari def na ci yàlla may na ko ci pàkk bii yu bari yoo xam ne moo tasaaroo ci àddina di ko jëriñoo te ba léegi xaaja ko muy Kossy gii àndoon fekk ay taalibe yu baax fekkoon fi ay nit yu baax daaye boo gis ootekat boo gis yonentu yeeg xutbu yeeg wali yi ku nekk yàlla dana am ñu mu la booleet oote bi yàlla dana taxaw de waaye yàlla oote mukk jël teraangaam jox ko jaamam bu dana ko boole ñoo xam ne ndigalal oote bi rek lañ amewut waaye amee nañ bëgg-bëgg bi waa Kossy gii kenn njëkku leen ci bàyyi kenn gënu leen a liggéeyal bàyyi kenn gënu leen a baax ci bàyyi kenn njëkku leen a jëriñu itam ci bàyyi loolu la yàlla def dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa yàlla mooy joxe ngëneelam ko neex rek la koy jox bàyyi li mu tudd Kossy ci ay waxam yaakaar naa tudd ko xam na dëkk ko dëkk yu wëri xanaa mu dina gee mu dëkkee waaye tudd na Kossy tudd na Cham gële mu njëkk a dem tudd Medina Rasul am na ay dëkk yu mu tudd ci àddina bi dëkk yooyu yëpp dañoo am ngëneel ci ñun may waxtaan ak benn nit bi ci sama kër ma ne ko dafa am nit ñoo xam ne yàlla leen may wërsëg waaye dafa fekk ñu bëgg wërsëg ba parce que léeg-léeg yàlla jox ko nit ñi du ko bëgg
bi bàyyi di wax naan xiina alawtu kanu min duaai duurika fii kanu madal asbani day wane dafa tiim kanu ci avion mu ne bokk na ci samay ñaan nee naa yàlla nga barkeel kanu gii barkeel dapet xam nga loolu waa kanu sax amul itteem defuñ ko waaye nag waaye am na xol yoo xam ne gis na leen ca kanu yoo xam ne doy na mu ñaan ci ne kanu yàlla ko yàlla defal noonu maanaam Tijaani Ousmane dafa génn àddina bàyyi dem jaale ji ko ne leen maanaam Tijaani Ousmane moo tànn dee ci waxtu wii moo tànn dee ci accident su bëggutoon a dee du dee mu ne moo tànn dee sax ci accident moo tànn façon bii moo dajeeg yàlla moo ko tànn xam nga loolu ci tekkal bàyyi wàcc na kanu ànd ak coono yaram ak ay métit maanaam Tijaani Ousmane bu mu fekk bàyyi ci kaw avion bi ànd ak moom ngir wàcc bàyyi na ko soo ma mënoon a waxal taalibe yi day mu ñël ma tey ci nuyoo bi ndax sama yaram dafa jagati ba suba buñ julee gee ñu soog a def waxtaan mu ne ko lu ma wax dara dinaa soppandiku ci seen xol yi benn loxo bi jóg bàyyi mu wàcc kanu ci avion fuul boobu nga xam ne ñoo ko teeru ci kanu mu jaar seen biir ba dugg ci oto bi ko yóbbu te benn loxo yëkkatikuut kooku yàlla may na état nga bàyyi waaye nag mbëggeel ak dëgg moo ko may loolu Cheikh Baye maa ngi fàttaliku ci koosu bii loo xam ne yàgg ko kër bi ma ànd ak marxuum Cheikh Mouhamadul Mamoun yal na yàlla yokk leeram am nañu ko yàlla fayal ñu penc fii ci digg bayal bi mu andi fii mashruu'a lu ne yàgg na koo bëgg ci lu baax lu ne jéem na ko lu baax lu ne jéem na koo defal Baye def na ci ba def ci loo xam ne ba léegi li dox bi gaaw dox ak seeg ci def bu ko mosaan def rek def naan yàlla na ko yàlla bindal sama sëriñ ci misaanu xasanaatam moo ci kenn tudd ci fi cause bii lañ toog diggante takkusaan ak timis wante fi mashruu'a projet moo xam ne université lay doon nga xam ne démbay tey li yonent ne xiyaarukum fi islaami xiyaarukum fi jaahiliyati ida faqihu ñu gënoon démb ñooy gën tey su fekkee dégg nañ bi ko waxee cause gii ban cause yëpp dañoo dajaloo def te naasu seen kër yi seen tool yi na ko nangu nañ ko joxe nañ ko te wallaay dëgg la woon ci ñoom bu yàlla dogalu toom dogalam bu université bi taxawee dafa gis ne suuf yooyu joxoon joxe nañ ko te demoon nañ ba ci communauté rurale bi moom loolu fi am doogul ay commune defal ko ay këyit ba mu leer ñu ne ko lii ñun jox nañ ko bàyyi addiya pour université bi taxaw ci waaw Cheikh Ibrahima mu ne këyit yàggeeg moom ba léegi ku defal loolu doom xam nga ne bëggoon nga bàyyam kon ñëw nañ ci bisu koo si ñun ngir ndokkeel si ñëw nañ ci bisu koo si ngir sant yàlla di bàyyi Ñas radiyallahu anhu liggéeyal yàlla ba am doom ja liggéeyal yàlla ba kooku am doom ja dina liggéeyal yàlla moom itam ñu ngi sant yàlla ci loolu waaw ñun ñi yàlla may ñu fekkee ko dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax ku sant yàlla du la dolli la in shakartum la azidannakum la yàlla wax sukrook xamdu nag buñ benn ñaari baat yow rot ci alquran rek bu ne sant lay firi waaye seen ñaar lu watan bu istilaahan du benn alhamdulilahi rabbil alamina bàyyi mu ne xéwal yàlla lu bëri moo ne alhamdulilahi tënk ko waaye nag ba yàlla di waxal xet ñoom yonent yàlla daaw loolu mu ne xet i'malu aala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur yàlla may na milliard nga toog fii nit ñi amul dara ñii rafle ñii xiif ñii feebar ñii amul ñii war waay ñii nangam ñu toog nga toog rek waxtu na nga jël sa loxo teg seen naan alhamdulilah rabbil alamin santoo yàlla yow mi am loolu yàlla dafa laa wax na ne dund na ci yàlla na la jox xam naa li nga jox xam ci benn biir
moo tax sukkur ak xamdu bi benn ñu bëri nag ci xamdu rek la ñuy basé wu alhamdulilah alhamdulilah déedéet ñaar yëpp boole ko wala alhamdulilah waaye defal ci ak jaami yàlla yi hamdan wa shukran alxalqu kulluhum iyaalullah ahabbuhum ila allahi anfa'uhum li iyaalihi yonente ko wax ñun waxul ko sallallahu alayhi wa sallam ma sa toog ak Serigne Mamoun ci Jidde ñu dem umra ji jox ma benn ñaan ne ma boo demee ba ca bu demee ba toog ruknul yamaani yi ñaanal ma ko Cheikh Hassan Dem moo ma ko jox mu ne bàyyee ko ko jox mu ne ñaan ji ko jàng fukki yoon ak ñaar ci ruknul yamaani yi loo bëgg rek yàlla dana ko def mu jox ma ko ne ma buñ demee ba àgg yow la na ma ko ñaanal ma ne ko loo bëgg mu ne ma njaboot ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi fu mu mën a ne nag ma ñaanal yàlla bala maa dee mu am benn bis boo xam ne ku nekk ci ñoom jox naa la dépasse nga lekk loolu suma bëgg-bëgg ndax xam naa ne bëgg-bëgg bàyyi la woon ñu dem ba egg si ruknul yamaani def ko wax boo paree toog mu ne ma maa ngay dem fële yow toogal fii ruknul yamaani léegi nii Dakar nag moom ñaanal ma ñaan fi yoon ak ñaar ñu ñaanal ma ne ko mbaa dama yem ci ñaanal la ko rek da nga ci jox ndigal rek pour ma jëlal dama la ko santee rek am na ci ndigal nit ku baax nit ku bëgg yàlla nit ku bëgg jaami yàlla yi nit ku yiwee nit ku tabe nit ku suufeel boppam ku bëgg sëriñam te fonk ko ku ko liggéeyal ku def xeeti mbaax yépp ku ko def Cheikh Ibrahim Diarra ngi nii toog jógee Mali shahidu ayaan la ci li may wax nii waaye ma nga dëkk ba Mopti ziyaare bi bàyyam njëkk a def defal ko Sëriñ Maamun ci këram boobu ñu ci këram bu njëkk bi addiyee jëm indiale daf maa oo ma ñëw mu ne ma bas engrais si arab lii ngeen yóbbu ko jox ko ki mag ci kër Baye ñu séddale ko soxnaay Baye yi man waruma jël addiyee ñoo ñu nekk addiyee jënam toll loolu xam naa ko te ngan googu moom def na ci téeméeri junne atam te booba xaalis amut ak bu jot suñ ko ooyee Mopti yónnee ko ñeenti bii dana yóbbu kii teg nangam fekk kii avion lay def waxee mu ne nañu dem liggéeyal Baye liggéey yi Baye def na ko gox yi ñuy dem Baye dem na ci kat oto la ci demee diggante Bamako ak Mopti 650 kilomètres wala ñu oto yu rafet yu baax yi ñu climatisé ko Baye bi muy yoon yi Baye def cee dugg ci camion te dara yu bëggoon tasaare kalimatu laa ilaha illallah ak benn la Afrique benn la jullit ki loolu rek koy këccoo dañ ko defee ci Mali noonu la ko defee ci Nigéria defee ko ci Niger defee ko ci dëkk yooyu yëpp climat yu jafe ak waruwaay yu jafe ak dëkkuwaay sax yu jafe daanaka wax na ko yaa Cheikh Ahmed Tidiane da ngeen a niroo mel ni mbir lu tukki métti métti su ngeen wàccee rek ne alhamdulilah moo ne ko sëñ bi looy sant yàlla mu ne may li leen bàyyi def na ko ci waro ci jumtukaay yu jafe moo tax bu ñu ko defee ci jumtukaay yi bu ñu wàccee war nañu wax ne alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax diggante yii dañ ko daan dox causé ni nii tey ba tey bi ñuy ñëw ñaata oto yu romb di ñibbi ak ñaata oto ko suñu kaw di ñëw mbaa xam ngeen ne fii ak Medina nit ñi dañ ko daan dox kaay demal ma causé rek nga dem ñëw léegi ci bis bi dara amul ndeysaan maa ngi fàttaliku Cheikh Ibrahim bu Baye Rafal daf ma nett li ci jumaa ji mu ne ma bi ñuy liggéey pom bi ci kaw la tubaab yi def ci benn pom yi xam dama sama baay bi ñëw ko la sama baay ànd ak moom téye ci goxu
ci laabu fasam di ko ombatal ne bi ñëwee ba toll foofu pom bi jeexee nga ko war a fi mu dalee fi ndox bi dalee mu ne alkaati ba fa nekkoon situé yëkkati loxoom bañ xool ko mu ne bàyyi wàccal dañ daan def ko fi excès sa fas ñu la wàccal ba nga jeexal pom bi nga soog a éegal bàyyi ak adabam teggiinam bàyyi ak yaroom bàyyi ak rahmaaniyatu bi yàlla def ci moom ak bëgg gi mu bëgg doomu adama ba ne bëgg gi ma bëgg nit bëgg may xool nit koy xool nit jomb na nga bañ ko bàyyi wàcc bàyyi ba xawaat ombat dañuy dox ko ci digg pom bi mu gestu ko ne ko jéggal ko mu ne ko wéy ne ba pare sëriñ bi jéggal ma kooku moom xolam fees la te li def sëriñam mu def tasarruf ci kawam bàyyi na ko jéggal ko mu ne ko wéy ne ba pare ñooy soldat yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bu laajee joxe bakkan ñu joxe ko bu laajee joxe alal ñu joxe ko bu laajee joxe seeni doom ñu joxe ko bu laajee joxe seen alal ñu joxe ko oote jëm ci yàlla képp ku ko oote di laaj nit mu yokk rek yow waxoo dëgg mbaa ki ne la gëm naa la waxu dëgg yonent yàlla Ibrahima ba ko yàlla ne ko ooteel su nga ba muy wax ak yàlla moom mi xam yàlla bàyyi def nañu yonent yàlla Ibrahima ba ko Namrud di sànni ca safara sax Jibril dafa ñëw wax ak moom mu ne ko xam gi yàlla xam lii ma nekkee doy na ma mu ne waaye boobu ma tagut mu ne rabbana yooyu bi si alquran yëpp yonent yàlla Ibrahima ko ñaan ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون بس بعد التهوي ها واو يا ñaari feel jooju ñaari maska rek la am ci luga arabiya hawa yahwi ak hawiya yahwa hawiya yahwa moom mooy ashiqa ku bëgg dara kon nañ ko wax ne ko hawiya yahwa waaye tahwi la leen yàlla Ibrahima wax tahwi mooy bu mel ni ku éeg ci taaxam boobu moo xam ne 10e étage la ngay yurndoo perte équilibre di daanu ba tax hawa yahwi moom kooku dafay daanu ci lu coobareem mu ngi daanu ci lu coobaram màkk rek ngay gis jaay kër gi ndëkkee di aji loolu ànd naa xel xam nga loolu ànd na xel waaye yoon ci yàlla Ibrahima ko ñaanoon yàlla may ko ko am na bu nekk ne abbu ko Cheikh Ibrahima Niass moom li mu ñaan leer na yal na ma yàlla indi jamono boo xam ne dootu ko yàlla ci kaw àddina boo ko doon yàlla ci rahmaan koo xam li yàlla xëy na nit ñi koo xam gis na ko xam na ko boo tax mu ñaanee yàlla na yàlla indi jamono boo xam ne mooy yàlla wuuteeg yàlla ci ndigal ak tere dégg nga dana fi jeex ndax am tudd na lëf rek su ko yàlla séddu bis tey ci dana buñ taxawee ñëpp ñu taxaw ba li waawul xam di nekk ci loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéram ci ko jiitoo lépp ne wax nañu yow nga ne tàlluma man de tàlluma kenn tey Adama na ne tàlluma kenn yàlla ayoon na ma lekk nangam ma lekk ko Ibrahima abul anbiya ne tàlluma kenn Moussa Kalim ne tàlluma kenn Isa ruhullahi ne tàlluma kenn mu ne bañ koy tuddal rek mu ne maa ko moom man nii la yonent yàlla Muhammad yàlla ne ko waxal ñu defar la waaye mu ne dinaa yëkkati sama loxo ne ko fàttaliku ma maa ngi nii taxaw sa soppee ngi nii taxaw dinaa yëkkati sama loxo lu yow ca kaw ñëpp dégg ma ne yonent bi maa ngi nii mu ne ko yow xalil yi ak asxaabul xalil bu ci aljanna da ngay ubbeeku dugg leen soo ko waxee fi ne ci jamono bi ñu toll nga xam ne lu nit wax ñu weddi ko
dañ naan insaan démagogie ngay wax taxaw ay daaw yi ngay def da ngay boote moo na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu ne wali du naan wala mu naan la lu dul suma baxru su ko xamul sax benn wali mu mënta naan wala ngay naan la lu dul suma géej ngay tànkee nee na yàlla may na ko lu mu joxul benn wali yu ci wali yi mu mel ne daf ne ko lan la mu ne sama taalibe dafay dugg àjjana ka yàlla du ko laaj dara xataa bu amoon ay bor sax yàlla koy fay ci xasinaam waaye bu ko defal ay tabiyaat di ko jël ci ay xasanaatam di ko fayee keneen sa ndey ak sa baay di la jur bu fekkee amul xalaat bu ñaaw ci yow ci tariqa bi sax dañ dem aljanna yow doom mën nga leen a rafet daf koo taxaw wax ko gërëm ba ba garanti ko lépp mu soog a jël tariqa bi te benn salaatul fatiha mën na loolu benn laa ilaaha illallah ci digal nag maa ma salaat sëriñ Mamoun ne ko tariqa bi askar yi indi yëpp da koy war ci sunna ñëw ci alquran lu tax société bi mu am ci biir tariqa bi amu ko ci leneen ak lu tax bi yàlla ne qurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla tudd bu bëri ma ne ko sëñ Mamoun ma ne ko tudd yàlla ci lu bëri ci yàlla mooy lan mu ne ma mooy nga tudd yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd yàlla boo waxee benn laa ilaha illallah bëri na mu ne ma boo tuddee yàlla ci ndigalal Baay ci ndigalal Cheikh Tidiane ci ndigalal Yonent moo ne laa ilaha illallah yàlla ful la ko bu yàgg ba def ko uskurullaha zikran kasiran boo amul ndigal loolu nag bu la neexee sa dund yëpp nga wax laa ilaha illallah waaye am dara ci ngay am li nga wax rek ngay am kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla maa ngi gërëm nag suñu jarbaat bii Ahmad Boucar génn góor daf maa ma sa wax ca Makka 1978 dama Sénégal gëmuñ borom karaw bu ñuul ci xam-xam foog nañ ne xam-xam ku sa karaw weexul rek amoo ko te ak a bëri ñu seen karaw weex te xamuñ dara ak a bëri waaye kii Hadj Omar Niang mooy bàyyam di sët ci kan suñ maam Ahmad Boucar Sayyida Roqiya Cheikh Ibrahim Niass mooy yaayam doom Cheikh Ibrahim di sët ci maam Alaaji Abdoulaye Niass emut foofu de bu fi amoon it ñii ñu jox ko place mu toog ñu présenté ko mbooloo mi mais dafa futteeku jàng góorgóorlu jub góorgóorlu fi bàyyam yeeg maamam yeeg maam Mataara mi jaaroon mu jaar fa ba ñu ne maa wax ne ak si na fi egsi woon waaye bu ko mbooloo mu toog dañ xam ne ñoo ñoo ko jur li muy wax lépp mu di ko doon ay firnde yàlla mu ne yonent bi mu ne Cheikh Ibrahima mu ne kenn ko bind bi ngi nii jëlee naa ci diw mu ne bàyyi mu ne yéen shabab bii jeunesse bii da nga ci gis ko am atam yii wala lu ko ees ñu jotaayee la nga naan bàyyi mu ne bàyyi bi bu jógee léegi 42 ans wala 47 ans 47 ans ci ren ñeent fukki at ak juróom-ñaar amagoo fanweeri at bu jéewoon la nga naan bàyyi mu ne bu dul dara sax war ngaa respecté ngi koy wax jàng naa ci téere bàyyi ne ca dégg naa ci kaset bàyyi ne su ma bàyyi nee na ma bàyyi mu ne loolu la ñuy waxtaanee ci ko fi néew koo xam ne moo la mag te bokk leen jamono masaadir yooyu yëpp Ahmad Boucar ñii ixtiraam na ko ixtiraamu ko nag lu dul dafa xam ne xam-xam fii lañ ko war a jaar mu jaar ko wax ñu koy ñaanal yàlla ànd ak boo ko fekk naa ne ko jërëjëf ñu lay ñaanal yàlla dañ na yàlla def mag yàlla na yàlla bëri say kem ci pays bii
si ngeen l'islam doonee hadaf ci àddina bi yëpp islam benn noonu am ci àddina bi mooy islam ba bàyyi ne ragaluma ci islam noonu islam doomu islam laa gën a ragal ci islam xam nga feeñ nga fi mu nekk yéen ñëpp yéen a ngi islam internet di dégg doomu jullit ñi ñuy tuddee ay jullit li ñuy wax ak li ñuy def kon Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne dafa jiitu woon jamono bokk na ci ay coonoom jiitu sa jamono xam naa ragaluma ci islam ay noonam waaye doomu islam yi laa gën a ragal ci islam ba tàmbali na bokk te yàlla ñu yàlla musal waaye dinañ gis lu ko gën a xam danañ ko def itam benn mag bu baax ne woon nañu doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ nañ jàng nañ góorgóorlu ci ut xam-xam wax leen ak man wax ak mag ñi nañ leen jege nañ leen bëgg nañ xormaal la ñu suñ bàyyi ak suñ maam yi xormaal ko mooy fexe ba xam ko xormaal ko mooy fexe ba xam ko ci ngeen bàyyi nii fonk du fokk bàyyam dafa góorgóorlu ba xam bàyyam léeg-léeg nga gis ku am doom mu dem ci njureel rek loo am juriñoo ko boo dee mu doon la loo fi ba mu séddee ko ay mbokkam waaye mosul daa teg kenn sëriñ Mamoun maa gis jeexal ko bàyyi ko di nekk xadamaat yi may defal liggéey ci may gëdi ma liggéeyal maa ngi lay ñaan bu mu dox sa diggante mukk sa njàng bi na ko ci boole xaadimu saaxibul faydati bii Cheikh Ibrahima mi tuddee boppam bàyyi ma ko njëkk a dund bàyyi ma ko def bàyyi ma tuddeewul ko boppam daf koo defoon ñu daan wax ne maay sërëb pays bi lu am sànni ma waaye yàlla na ma yàlla dimbale li may def ni yàlla bu ma ci gis sama bopp yàlla bu sama bopp kan sax am cër kon shabaab bi nañ jàng nañ góorgóorlu adduna dinañ mos a tax adduna yëpp dañ mos a booltoo rawatina Sénégal fii ñu nekk taxaw ci seen kanam yéen rek nag yéen ñi di tuutaan nga bàyyi taxaw ci seen kanam ku fekkut daal des bagages yi ñuy épier doo mën a wax ak ñoom te war ngeen a wax ak ñoom fayda bii laaj nga xam-xam bokkut ci mbooloo yi nga xam ne laajuñ xam-xam fayda bi dafa laaj xam-xam benn sëriñ mos naa wax bàyyi ne ko ab ndongo dee su ko jàngal mu ne ko man ku jàngut mënoo du sama ndongo ku jàngut man mënoo du sama taalibe nañ jàng nag nañ yaru nañ am teggin nañ xormaal bu baax ba dina gëlee ni dëkk waaye day ñaan la ko ñaan yow xam ne man ñemewuma kuy uuteeg ñaan yooyu ñaan la ko lu ne la ba bàyyi ko am na suqlahumul arzaqa ya'muruna jami'ahum wallaha ya'buduna yow yàlla ñu mën nga booleem tekki wërsëg yi xam ne tekki wërsëg yëpp yàlla mën na ko yóbbu ko nit am na ci boole yi ñoo xam ne buñ gërëm yow óolu la sax wan génnee feri jamaa wan la oto waxi noppi kër yu baax waxi noppi jigéen yu bëri ñu rafet waxi noppi lekk bu nekk wane yi dem nañ ba nga xam ne sax su nekk ci lekk boo naan garab doo neew ndax lekk yu bëri te neex jigéen yi xamatuñu ñoom em kër yi noonu kon suqlahumul arzaqa waaye bàyyi rek daf caa teg ne ya'muruna jami'ahum wallahi ya'buduna ndax ñu mën a dundal jumaa yi jaamu yàlla rek aalimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yurifuhuma ñi xam nañ jàngale bu kenn déglu na nit ñi jàngale waxtu ne ngay génnee ay dégg yu bees waxuñ ne ngay indi lu bees ne dégg yu bees ci waxi ba booru sëñ bi na nit ci génnee ay dégg yu bees te jub baax na bu du baax waaye dañ koy askan dana jub wal aabiduuna yalzamuuna dikra jaamukat yàlla yi moom nañ takkoo di tudd yàlla nga xam ne da bàyyi ci kër gi Cheikh Madiane lañ ko tuddee woon li juu'ihim rabbi yasuuqul mayra
gars yi dañoo xiif ci ne waaye yàlla yow nga indi rek man nit ñi rek lañ de bu kenn faale li ngay wax bu kenn tontuwaatee lu bon laa tashtumu abadan laa tadribu abadan su nga xasee boobu ñun war nañ jotaay bu ñu toogati sax tànn Sénégal bii ma nekk bis boo fi wax ak ay taalibe lu mel noonu bu ñu leen tooñee bu leen fayu tooñ nañ mu leen gën fuuf bu ñu leen xasee bu leen fayu xas nañ mu leen gën xas nañ yonent Yàlla Muhammad yonent Yàlla Muhammad waxuñ ko shaa'ir waxuñ ko majnuun waxuñ ko lu nekk te moom la yàlla yónni waaw gannaaw kooku lañu moom ci boppam moom Cheikh Ibrahima Niass mu ne wax nañ ma loo xam ne sama xalima mënu koo bind rabaw nii bil fisqi wal kadhibi war nangam bi ko li ci jawaar saa yi nit jàngale na ne wax nañ ma loo xam ne sama xalima mënu koo bind mu ne waaye saagakat bi boo melee ni moom da ngay mujj soppali ko saagakat yooyu tamit bu joxe si misaal baa daal di si joxe misaal garde pénitence yi ñi garde kaso yi xam nga ñoom ñu tëj ñoo yem képp ñoom ñu dem waaye yéen doo leen kenn boo xëyee tëjee rek tëj sa bopp ci biir mu ne saagakat bi fekk yaa koy tontu loolu kii ray la seen diggante ak sa borom boo xamee fi nga dem te yoonu leer la demal rek da nga dem ba dootu la dégg wala da ngaa ko xam ne dootu la ñemee saaga Seydina Hasan doomi Seydina Ali ak Sayyida Fatimatu Zahra benn waay daf na ko ci Medina benn yahud di ko saaga bu jóg ca mbooloo ma ca jàkka ja di ko saaga ba diggante ba mbooloo mi di tuutee fi dox mu taxaw waa ñu ne ko looy taxaw mu ne ko dama bëgg li nga gis war a saaga yëpp nga saaga ko bu ñu àgg ca mbooloo ma ne bu ma saaga ñu rey la te bëgguma ñu lor benn bakkan ngir man bu téye naa ñu gën ci yàlla ne doom yonent Yàlla Muhammad la li ci baax loolu lay mel lu bon jàng koy wante baleen leen ñu bon baleen leen ñu bon ñi baax ñi bon bu ñuy xëcc bukk ci bon yonent bi ne kees ci nit mooy immaa yi in ahsana annaasu ahsantu wa in asaa'u asa'tu mu ne ko koo yées ci nit ñi bu nit ñi baaxee rek ma baax waaye ku bon rek Sénégal bi nga dégg yi ngeen ci daan télévision bi da nga xam ne maa la gën a bandi da nga xam ne maa la gën a wëyu da nga xam ne maa la gën a xamati yéen koy dégg xam nga ne tuut maa la gën a xamee dañ koy wax waxoo dara nag xas nga sa bopp ba pare yonent mu ne bu bokk ci ñooñu mukk bu nit ñi bonee ma bon bu nit ñi baaxee ma baax mu ne saaba yi daal ko ne ko nooy mel mu ne bu nit ñi bonee bàyyi leen ak seen bon buñ baaxee ma fekk ma ci baax loolu lañ def yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla wattu ñu ngi ci njëlbéenu nawet yal na yàlla dot ci barke asamaan yàlla génne barke suuf yal na yàlla may dencax ku barke yàlla fi yàlla yàlla ñu ko wóoroo te bokk ci ñi sant yàlla ñu ngi jëm ci ay jogante yaa rabbi allah ñu ngi ñaan ci barke suñu sëriñ ci barke fàkk bi ñu toog ne yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla na mel ni ñu ko bëggee mooy jàmm yàlla buñ ci xas kenn yàlla buñ ci kenn xas yàlla buñ ci saaga kenn nit ñi nañ mooy tëndiku xas koo xam ne yéen a bokk benn dëkk boo feebaree moo la war a seeti booy ngénte moo war a teew booy am jabar mu ñëw ca céet ga boo dee moo la bëgg moo lay gunge kooku xas ko óoru xas bi koo xam ne bu ngeen bëlee ñaar ci mbedd lu foo jàpp baaxul liñ koy def li tax li ko def jaru ko loolu ci yàlla rek la dagaloon oote jëm ci yàlla waaye bëggal nit dara rek ndax nga ni mooy yàlla daluñu yàlla musal ci ñun bàyyi mu ne bàyyi daf ko mos a wax ne ko waaw bu ne bàyyi daf ko mos a wax ne ko xadis yonent bii lan tamuuta nafsun hattaa tastawfiya rizqahaa wa ajalahaa fattaqullaaha wa ajmiluu fi talab bakkan du dee mukk lu li war a am dana ko am lu war a dund dana ko dund mu ne yonent bi tekki ne ragal leen yàlla dara bi nekk ci ji mu ne sama bàyyi de moom it def naa teg de
ko sant yàlla bokk ci nga xam ne dégg nañ yàlla alhamdulilah alhamdulilah wala ma ko wéy ci waa yàlla ñu yàlla boole ci nga xam ne bu ma nee xamee sant yàlla waaye bu ci xamee delloo ci bopp ci yàlla sant yàlla yàlla ñu yàlla boole ci wóolu maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh